kawe bokk na ci lii ñuy def tey ngir yittewoo tasaare ak yaatal liggéeyub sëriñ bi jataayub xidma la tam ndax suñuy waxtu ñi ngi koy def ci liggéeyal sëriñ Touba suñuy alal ñi ngi koy def ci liggéeyal sëriñ Touba ndax téere bii ku ko fi wecceeku yaa ngi xidmaal sëriñ bi kon jataay bi jataayub xidma la kon ñoo ngi ci am mbégte ci bokk giñ ci bokk di sant kilifa yi di sant ñi fi teew ñépp ci li may dikk xëy na ci tënk ndax sëñ Jiili mi ngi may def yëfi mag ngir bëgg ma gàttal bëgg ma tënk comme moom magu murit la xel moomu la yore waaye nag ñu jéem a kon tënk Masaalikul Jinaan xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa bi mu wootee yoonam wi su ma juumul 1883 Mbàkke Kajoor daanaka tuuti la fa defaat jóge fa dem Mbàkke Bawal def fa ñaari at soog a dem Daaru Salaam soog a sanc Tuubaa ñaari at yi mu def Mbàkke Bawal ci la taalif téereem bii di Masaalikul Jinaan ci fële ci quartier Mbusoobe ci jàkkay Mbusoobe ku fa dem tey da nga gis ay jeexit ci fa mu doon taalife Masaalikul Jinaan mu doon ànd ak mbokkam ma waaye taalibeem ba Sëriñ Mbàkke Buso nga xam ne lu mu bind jox ko mu jàng ko mokkal ko wala boog mu jàng ko Sëriñ Bachir maa ngi wax ci contrôle kenn ci spécialiste Minanul Baaxil Xadim sëñ Jili Ba sëriñ Bachir mi ngi wax ne sëñ Mbàkke Buso am na mbokkam mu ko mas a laaj sa tuutiwaay bi lu ko waral sëñ Mbàkke Buso ne ko bi sëriñ bi bind Masaalikul Jinaan di ko taalif dama daan ànd ak moom di nekk ak moom waaye bis bi yépp daanaka ngëbub cere ak ngëbub ndox lañ daan jëfandikoo ci bis bi yépp mu ne boobaak léegi mënumaa lekk daanaka lu weesu loolu moo tax sama yaram wi mel ni mu mel kon gis ngeen ne sëriñ bi muy taalif téere bi mi ngi déjà di ko pratiquer loo kenn ci njabootam muy thème bi nga xam ne moom la téere bi wax di lu am solo Masaalikul Jinaan kon sëriñ bi mi ngi ko taalif jëmale ko ci fànnuk tasawuf muy li ñu naan soufisme musulman xam ngeen ne sëriñ bi taalifoon na ci wàllu tawxiid gëm yàlla téere bu ñuy wax Mawaahibul Xudduus ginnaaw boobu nag ci la yittewoo taalif téere boo xam ne dana mën a faj jafe-jafey àdduna ndax kat dafa gisoon ne jamono ju yàqu la jamonoy jikko yu yàqu la jamonoy diine ju woyof la ci jamono jooju ñu baree bari seen diine woyof lool alxuraan sax dañ ko daan taaxuraane ak di ko mbande mu gis ne itam tasawuf bari wut luñ koy jàngale ci jamono jooju ñu baree bari bàyyi nañ ko jàng te nee na mu gis ne li ko waral mooy téere tasawuf yu bari yu amoon ci réew mi te kilifa yu mag bind ko téere yooyu ñu baree bari dañ ko bàyyee jàng ndax xëy na gudd gu mu gudd ak rëy gu mu rëy ak itam yàgg gu mu yàgg muy lu mel ne kilifa yu bari ku mel ne imaam Ghazali bind na ci tasawuf cheikh Sidi Muxtaar al Kuntiyu cheikh Mohamad Khalifa Muhammadul Yadaali cheikh Ahmad ibnu Ataullah cheikh Abdou Karim al Xuseyri Abu Talib al Makki ak ñeneen bindoon nañu ay téere tasawuf yoo xam ne xëy na rëy gi mu rëyoon tax na ñu baree bari jàngatuñ ko woon sëriñ bi nag moom yitte woo woon jël yuqub téere yooyu tënk ko way ko ba mu neex a jàng ngir mu mën a defar jafe-jafey jamono mën a defar nit mën a defar jikkoy nit mën a defar ruux mu tànn xaatimatu tasawuf bu Muhammad al Yadaali
bu al-Yadaali sukkandiku ci waaye sukkandiku ci yeneen boroom xam-xam ku mel ne imaam Ghazali ak yeneen waaye nag jël xalaatu boppam ak gis-gisu boppam dajale loolu lépp taalif téereem bii di Masaalikul Jinaan Masaalikul Jinaan nag téere xam-xam yi sëriñ bi bind moo ci gën a rëy ndax xam ngeen Tazawudu Sixaar Tazawudu Shubaan Jawharu Nafis Nahju ak yeneen téere yu mel noonu téere yi xam-xam yi daal Masaalikul Jinaan moo ci gën a rëy kon téere bu am solo la téere la boo xam ne ñetti bunt la làmboo waaye mu jiital ci ab ubbee akub tàmbali ñaari chapitre yoo xam ne da ci ubbee téere bi soog a jëm ci ñetti chapitre yi nga xam ne mooy yu mag yi composé Masaalikul Jinaan te ci njàlbeenug téere bi li mu tàmbalee naka jekk téere yi bu muy def muy musli ci saytaane wax basmala bismillahi rahmaani rahim julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka jekk téere bu muy def ñaare noonu lay tàmbalee mu teg ci présenté moom mooy kan waaye ñaaxe itam ci buntu yooyu mu ubbee téere bi ci ñu fonk téere bi ndax nee na li mu ci def lépp lu wér la te téere la boo xam ne képp ku ci ngoy da nga am tawféex ci sa wàllu jaamu yàlla ak ci sa wàllu roox ak ci wàllu xam-xam mu ñaaxe ci ne bu leen bàyyi sama téere bi ngir dama siiwul ci jamono bu leen bàyyi sama téere bi ngir dama bokk ci ñi mujj a ñëw bu leen bàyyi sama téere bi ngir dama bokk ci nit ñu ñuul ñi ndax ku ne xam na ne jamono jooju am nañu amoon complexe ci ne wàllu diine lislaam moom ab arab rekk moo ci mën a bind walla mu wax ci loo xam ne nit dana ci mën a jàpp muy xam-xam mu ne déedéet ngëneel li suñ borom di joxe seetu ci jamono seetu ci njëkk a ñëw walla mujj a ñëw seetu ci der kon na ngeen fonk sama téere bi te bu leen ko bàyyi kon loolu bokk na ci li sëñ bi ubbee téere bi di ci ñaax ñépp ñu fonk ko waaye itam mu ci ñaax nit ñi ñu fonk xam-xam lool ñaaxe na ci kon loolu mooy ubbee téere bi waaye itam ci introduction bi mu ciy leeral ne xam-xam ñaar la benn bi mooy bu zahir benn bi mooy bu baatin liñ naan science exotérique et science ésotérique te science exotérique muy xam-xamu zahir bi mooy fiqh nga xam ne mooy jàngal nit ki nu ñuy jaamoo yàlla ci anam yi ñu ko war a jaamoo ci julli ci woor ci joxe azaka ci dem Makka ak yooyu yépp xam-xam bi jàngale ponk yeeg yooyu mooy liñ naan science exotérique science ésotérique nag mooy xam-xamu tasawuf mooy bi yittewoo defar ruuxu nit ki ba nga xamante ne nit ki dana mën a yëkkatiku mën a jëm ci boroomam mën a àgg ci boroomam waaye sëriñ bi mi ngi insister ci ñu boole ñaari xam-xam yooyu muy xam-xamu fiqh ak xam-xamu tasawuf mi ngi insister ñu ñu boole leen ndax ku leen boole lu walla nga sàggane ci benn sànkuteef rekk moo lay xalsata dal waaye ci ubbee téere bi itam mu insister ci fonk waxtu fonk temps nu ñuy dundale waxtu ci jaamu yàlla ndax ci biir téere bi mi ngi ciy wax ne doomu aadama diggante ñaari noyeem diggante boobu rekk waxtu wu am solo walla temps bu précieux moo ci nekk boo xam ne su ko sànkee ci lu neexul yàlla walla mooy yàlla mi ngi def musiba mu rëy rëy waaye su ko sànkee rekk ci ay caaxaan ak neen mi ngi ñàkk mi ngi perte lu rëy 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 kon
mu ñaax soññee ci dundal waxtu yi ci zikkar tudd turu yàlla ci jàng alxuraan ci xalaat méditation zikkar waaye dépenser ci yoonu yàlla mooy xidma bi ma doon wax te yàlla tax dundal ak bokk ak bépp jëf boo xam ne jëm na ci loolu mooy li sëriñ bi ubbee téereb Masaalikul Jinaan ci chapitre bu njëkk bi muy bunt bu njëkk bi bunt bu mag bu njëkk bi mi ngi ciy wax ci pakk yi nekk ci ki bëgg a jëm ci yoonu yàlla wala mu jëm ci yoonu yàlla wala mën nañ soo wax sax ne ki jëm ci yoonu àjjana ndax Masaalikul Jinaan lañu wax muy yoon yi jëm àjjana pakk yi nekk ci diggante bi nag ngir nit ki mën a àgg ci yàlla wala mën a dem àjjana chapitre boobu moom la ci sëñ bi di waxtaane di jàngale muy wax ne pakk yi nga xam ne moo nekk ci yoonu yàlla bokk na ci bakkan bokk na ci bànneex topp sa bakkan topp sa bànneex bokk na ci bëgg àdduna bii bokk na ci doomu aadama yi ci boppam mën nañoo nekk gàllankoor ndax nit mën ngaa jëm ci yoonu yàlla doomu aadama yi di la wax loo xam ne wala ñu lay wan exemple boo xam ne wala ñuy ànd ak yow ci loo xam ne da lay tàyyeeloo wala da lay delloo si ginnaaw kon doomu aadama yi ci boppam mën nañoo nekk pakk ci jëm ci yoonu yàlla waaye sëriñ bi itam di wax ne bokk na ci pakk yooyu itam saytaane bokk na ci itam jëf yu baax yi ngay jëf mën naa dem ba nekk pakk ci kuy jëm ci yoonu yàlla ndax soo nawee sa jëf jàpp ne ku baax nga jàpp ne yaa ngi jaamu yàlla yaa ngi jëf lu baax soo ko nawee wala nga gis ci sa bopp loolu mën naa soppali nekk pakk ci yoonu yàlla kon yooyu yépp sëriñ bi da ko ci jàngale ci biir Masaalikul Jinaan di ci jàngale itam nan la ñuy xeexeek pakk yooyu ba mën leen a jéggi jàll jëm ci yàlla te loolu mooy jihaadu nafsi mu nit dafa war a xeex ak bakkanam loolu mi ngi koy jàngale kon ci chapitre boobu ci ñaareelu chapitre bi ngir tënk rek mi ngi ciy jàngale jikko yu bon yi nga xam ne moom la doomu aadama mën a làmbool muy les vices humains ci chapitre bi ci partie bi Cheikhul Khadim mi ngi ciy jàngale ci biir Masaalikul Jinaan yi nga xam ne mooy jikko yi nga xam ne mën naa gàllankoor doomu aadama yi bi ci yoonu yàlla te loolu da koo xaajale ci ñaari xaaj mooy jikko yu bon yi nëbbu ak jikko yi bon yi feeñ wala jëf yu bon yi nëbbu wala jëf yu bon yi feeñ te loolu yi feeñ bokk na ci rey nit sàcc wax lu dul dëgg jëw loolu ñun ñëpp xam nañ ko bis bu set ñuy wax hadiis ak alxuraan yoo xam ne bàkkaar yu fés yooyu yëpp ñi ngi ko ci leeral di ko ci ŋàññi di ko ci aaye kon sëriñ bi leeral na yooyu waaye li ko gënoon a tax a jóg ci chapitre bi mooy jikko yu nëbbu yi te jikko yu nëbbu yooyu nga xam ne léeg-léeg mën nga koo bañ a sax seetlu ndax ci xol lay nekk ci ruux lay nekk te loolu bokk na ci kañaan bokk na ci rëy bokk na ci njistal kon bokk na ci fonk sa bopp tagg sa bopp autoglorification ak yu demee noonu bokk na ci kañaan yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne day nekk ci biir doomu aadama nëbbu ci biir xolu doomu aadama pour jikko yi nga xam ne mooy jikko yi bàkkaar yeeg yooyu moom insisté wu ci lool ndax li ko gënoon tax a jóg tarbiya ruux ak defar doomu aadama moo ko taxawoon jóg ak xol ci Masaalikul Jinaan kon li mu gën a insisté mooy jikko yu nëbbu yooyu ci jikko yooyu bu ci nekk leeral na jikko ji mooy lan leeral na nuñ ko war a xeexe leeral na ban saafara moo am ci jàngoro jikko yooyu ci ñetteelu chapitre bi mi ngi ciy wax wàllu yar ak teggin ak jëf yi nga xam ne sopp nañ ko nit ki dafa war a fexe ba am yar ak teggin digganteem ak boroomam waaye digganteem ak ay moroomam digganteem ak doomu aadama yi sëriñ bi di ci leeral ci biir itam
nit ki nan la war a def ba moytu mujj gu ñaaw ci biir chapitre ñetteel boobu te nee na bokk na ci liy waral mujj gu ñaaw mooy nit kuy woote woo ak wilaaya te bëgg ndax nit ñi rekk tax walla nga lekk seen alal walla nga exploiter leen kon mi ngi ciy moytuloo jëf yu mel noonu woote woo ak wilaaya woote woo ak mbaax ngir rekk nit ñi fonk la di la jox seeni alal walla di la jox addiya walla lu demee noonu waaye bokk na ci lii waral mujj gu ñaaw itam mooy nit ku baax nga di ko ŋàññi walla nga di ko diingat walla nga di teg ci deram lu yellul loolu yépp day waral mujj gu ñaaw sëriñ bi di conclure téere bi di jeexal téere bi ci soññee ci nit ki nu mu war a def ba am ngërëmul sunu borom subhaanahu wa taala nit ki nu mu war a def ba feesal dell ay waxtoom ci jëf ju baax ak jaamu yàlla xam ngeen ne suñ fàttalikoo sëñ Abdul Ahad Mbàkke radiyallahu anhu waxtaanam boobu mu fi waxoon ne sëriñ bi bis bu masa jant bu masa fenk da koy sëf ba mu fees dell ak jëf ju baax ak jëf yu baax ba buy so yóbbaaleel ko nga xam ne waxtoom mësta neen benn yoon loolu kon loolu la jàngale itam ci nuñ koy defee ci téereb Masaalikul Jinaan li may jeexale kon mooy lan lañu war a jàpp ci téere bii di Masaalikul Jinaan dafa mel ne Masaalikul Jinaan mooy vision mooy gis-gis bu Cheikhul Khadim ci nan la nit ki nan la murit bi nan la ki nam mu jëm ci yàlla war a def bañ tàggat ko ngir mu mën a àgg ci yàlla nan la ñuy def ba jàngal ko xam-xam waaye tarbiye ko ci chapitre bu mujj boobu itam sëriñ bi ak ci chapitre yi ko jiitu mi ngi ciy leeral ne nit ñi dañoo war a ngoy ci sunna sayyidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ci yoon wi ñuy jëme ci yàlla nañ ngoy ci sunna sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir mën a jaar ci yoon woowu siraatal mustaqim ba àgg ci sunu borom subhanahu wa taala te loolu li koy yombal mooy nit ki am sëriñ nit ki am cheikhu tarbiya nit ki am sëriñ bu koy wommat bu xam yoon wi ngoy ci sunna sayyidina muhammad te du ko réeral mu ngoy ci sëriñ boobu ngir sëriñ boobu teete ko ci yoonu yàlla woowu gunge ko ci yoonu yàlla woowu ci tënk kon sëriñ bi mi ngi jàngale ci téere Masaalikul Jinaan que nit ki dafa war a jàng xam-xam muy taalim waaye nit ki dafa war a tàggatu ci tarbiya tàggat ruuxam muy tarbiya ndax théorie bi mooy tasawuf mooy li sëñ bi jàngale ci Masaalikul Jinaan waaye pratique bi mooy tarbiya jëf yoo xam ne dalay taxa may nga mën a pratiquer théorie bi nekk ci Masaalikul Jinaan kon tarbiya su xamloo dafa war a jaar ci tarbiya waaye dafa war a jaar ci tarxiya bil himma mu yitte ju kawe jooju ma doon tudd léegi te su dee tarbiya Cheikhul Khadim mi ngi ko xaaj lim ci jiital mooy jihaadu nafsi nit ki dafa war a xeex bakkanam waaye tarbiya mu teg ci ne nit ki ñetti xaaj la ko xaaj muy jihaadu nafsi moom la war a def ngir xeex ak pakk yi nekk ci digganteem ak yàlla ci yoonu yàlla ak àgg ci yàlla waaye mu xaaj ko ci ñetti xaaj li ci jiitu mooy nit ki dafa war a liñ naan taxliya ngir génne ci biiram bépp jikko bu ñaaw waaye dugal ci biiram ak xolam bépp jikko bu rafet loolu mooy constituer tasawuf
kon daal Masaalikul Jinaan téere la bu ama am solo man nga ne mooy théorie conceptuelle yoonu murit ndax bi sëñ bi taxawalee yoon wi rek la ko taalif waaye ci la théoriser conceptu tarbiya ci la théoriser conceptu defar nit ba mu àgg ci yàlla kon téere la bu ama am solo boo xam ne ñi ngi rafetlu bu baax a baax nii ñu ko traduire ci espagnol ngir mu ni ko sëñ Abdou Aziz leerale léegi mën a tasaaroo ci monde espagnol waaye war nañ ko traduire ci làkk yu baree bari ba ñépp mën cee jot képp koo xam ne bëgg nga xam lan mooy njàngalem Serigne Touba te njàngalem Serigne Touba di njàngalem l'islam mu universel war na àgg fépp ci àdduna bi téere la nag boo xam ne ci espagnol la nekk man wecceeku naa ci léegi jànguma espagnol xawma ci dara waaye dama jàpp ne fépp fu ñuy liggéeyale Serigne Touba ci liggéey bu mel nii njalbeenu ni ma ciy jàppee mooy ma wecceeku téere bi jàppale ñi ko doon liggéey su ma noppee dugal ko ci sama bibliothèque jàpp ne liggéeyal naa Serigne Touba ci xam-xam ci téere boo xam ne yaatal liggéeyam la képp ku ma njëkk a gis nga jàng espagnol man ko te soxlaa xam Serigne bi ma offrir la ko cadeau loolu jàpp naa ne ñun ñépp la war te li ko sëñ Abdou Aziz doon waxe léegi yaatal njàngalem Serigne bi dara jiituwoo ko ci liggéeyal Serigne Touba kon fu ñu gisee te liggéey bu mel ni nañ ciy jàppe mooy jéem koo wecceeku def ci suñu alal def ci suñu ñàkk te yàlla rek tax liggéeyal ko Serigne Touba ñoo ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Serigne Cheikh Fatma ci den moo la tane kay xam naa waa guy mi ne dañ ko wàll